Asalaamaaleykum waa Codice della Strada. waaw dañoo ñëwoon defaat beneen vidéo pour leeral li nga xam ne moo jëm ci wàllu accident ak assurance ci strada. léegi li ñuy def rek leeral benn partie ci mbiru assicurazione ak responsabilità. li ñuy wax responsabilità civile dafa am ci responsabilità yi civile ak boo xamante ni pénale la ak boo xamante ni administrative. civile mooy loo xamante ni moom lañ bëgg a jàng nii. pénale mooy lu jëm ci wàllu yoon loo xam ne yàq yoon yéen a koy topp yéen a koy toppante. administrative mooy li nga xam ne administration moo lay topp comme ay xeetu multa ak ay loo war a fay ci administration bi. léegi nag civile lay def du ñàkk beneen yoon ma def beneen vidéo. waaw léegi nag kii dafa ne la responsabilità connessa al sinistro stradale basata sul principio che ogni danno causato deve essere risarcito. responsabilité civile ci wàllu accident moom dañ ko basé ci principe boo xamante ni day wax ni lépp loo yàq da nga ko war a fay. li tubaab nag kii rompe paga mooy appliqué wu fii. mu ne e consiste nell'obbligo di rimborsare i danni causati sia alle persone. dafa moom lan mooy jubluwaay bi mooy nga rembourser lépp loo yàq sia alle persone. bu dee nit nga gaañ wala nga def noonu moom da nga koy fay li nga xam ne mooy spese yi. wala alle cause bu fekkee ne matériel nga yàq lu ci mel ni oto jàmbur wala lu mel noonu da nga koy fay wala animal. waaw mu ne obbliga il responsabile o chi per lui l'impresa assicuratrice. dafay obligé ki nga xam ne mooy responsable moo def accident bi moo yàq wala ki nga xam ne moo koy représenté comme assurance am a risarcimento. risarcimento mooy pagamento remboursé pagamento kon pagamento in denaro ak xaalis. waaw dei danni causati. mu ne grava sul conducente. loolu nag day tege ci kaw ki nga xam ne moo doon dawal et sul proprietario del veicolo ak propriétaire bi nga xam ne moom oto bi. léegi dafa jar a jàpp nag ci responsabilité civile day ñëw ci quiz yu bari. quiz yi day ñëw yenn saa yi di la laaj ndax grava sul conducente è responsabile et si è vero ndax ala kulli al kenn ci ñoom ñaar dina ko fay. oto bi bu ko di doon dawal mbëkk oto jàmbur yàq moom su ko kii doon dawal fay wala ki nga xam ni moo ko moom moo koy fay kon ñoom ñaar ñooy responsable yi. mu ñëw fi ne non grava sul proprietario si dimostra che il veicolo è stato usato contro la sua volontà. mu ne nag duñ topp ki nga xamante ni mooy borom oto bi bu fekkente ne dafa démontrer dafa wone ni oto bi ki ko doon dawal da ko dawal sans mu tàggu ko maanaam yëgu ko woon. ad esempio par exemple in caso di furto par exemple bu fekkente ne dañ ko sàccoon. waaw bu fekkee oto bi dañ ko sàccoon def ci accident moom du gàddu benn responsabilité boobaa. et indipendente dalle responsabilità penali e amministrative. moom nag wuute na maanaam amul jotewul dara ak responsabilité administrative wala pénal yeneen ñaari mbir yu bokkul la. mu ne la non è vero che è esclusa in caso di morte del danneggiato. maanaam bu fekkente ni ki nga xam ne moo yàqule dafa gaañu du dëgg bu ñu ne la bu fekkente ni ki nga xam ne moo yàqule dafa gaañu duñ la topp li nga xamante ni mooy responsabilité civile. loolu non è vero yii dafa jar a jàpp tamit. wala ñu ne la che è aggravata dalla mancata copertura assicurativa. mu ne dafay aggravé wu bu fekkente dañ laa wax ne dafay aggravé wu bu fekkente ne amoo assurance loolu tamit non è vero. wala ñu ne la è che grava in qualche maniera sull'impresa assicuratrice. ñu ne la tamit ak nu mën a demee assurance bi di ciy fay loolu tamit non è vero. assurance bi bu fekkente ne yow da nga ko incaricare pour mu fay ko bu boobaa moo koy fay bu pare topp la ko waaye nag bu fekkente mën nga ko fay te moom yoonam du ci nekk. mu ne chi è civilmente obbligato a risarcire i danni provocati da un sinistro stradale. ki nga xamante ni dafa am obligation fay li nga xam ni moom la yàq ci accident bi ni la war a comporter yoo. mu ne si libera dall'obbligo di risarcire il danno può quindi accordarsi con il danneggiato circa il valore del risarcimento senza far intervenire l'impresa assicuratrice. mu ne mën naa libéré wu ci obligation bi bu fekkente ni waxtaan na ak kim yàqal ñu juboo ci mu fay ko directement sans ñu woo assurance bi loolu mën naa nekk. può far
riparare il proprio autoveicolo mën naa tamit dem defar véhicule bi loolu mën naa nekk. Può farsi assistere da un consulente di infortunistica stradale mën naa tamit woo benn consulente koo xamante ni xam-xam dafa màcc ci wàllu assurance ak accident mu woo ko ci wàllu accident mu woo ko pour mu jàppale leen assister leen loolu tamit ba tey mën na nekk. mu ne non è tenuto a chiedere l'intervento delle organi di polizia se non vi sono danni alle persone mu ne amul obligation def appel ci carabinieri wala vigile wala police bu fekkente ni kenn gaañuwu ci ay doomu aadama bu fekkee ne nit gaañuwu ca mën nañoo jëflante ñoom ñaar sans ñu woo keneen mu beneen organe de police mu ñëw di leen assister. Non è vero che può chiedere la revoca della patente come alternativa mu ne tamit bu fekkente ni amoo xaalis ba fayee nekkul ni mën ngaa wax ni man nangu leen sama patente te bañ a fay déedéet loolu mënut a nekk fay gi moom day am. O che si libera da ogni forma di responsabilità penale pagandone l'ammontare in denaro wala ñu ne la da nga libéré wu ci bépp forme responsabilité pénale bu fekkente ni fay nga xaalis bi boo fay xaalis bi moom responsabilité civile moo lay wàcc mais pénale moom mi ngi foofu di la xaar. mu ne non è vero che la responsabilità civile è esclusa per danni di lieve entità du dëgg bu ñu ne la responsabilité civile boo defee ay daan yoo xamante ni garaawut bu boobaa dañ koy gese kaw bu ñu la waxee loolu non è vero. waaw mbokk yi loolu moo doon benn résumé rek ci li nga xam ne moom la ñuy def ñun ci wàllu code bi man nga ne fekkaat yeneen vidéo yu mel nii ci sama page WhatsApp YouTube Mohamed Seck ngay di tàppe ku ma bëgg a jot ci WhatsApp tamit da ngay def 389 058 744 am nañ programme bi gën a yaatu pour ñi nga xam ne dañoo bëgg a def permis te am difficulté ci langue italienne bi ak ñi nga xamante ni effectivement dañoo am problème tamit problème mu tempo pour dem ci traditionnel yi di jàngi ku ñu contacter dina la ci gën a leeral jërëjëf.